di remercier képp nga xam tey ñëw nga fi bàyyi sa yitte yëpp donc je pense que kenn defalu ko kenn suñu bopp nañ ko defal comme ni ma amee habitude di ko waxee rek en tant que jeune moom si on se serre les coudes si on se tend la main l'un vers l'autre lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko def mën nañ ko def avec ou sans l'aide de personne man loolu li ma gëm la dama noonu laay doxee te dama gëmoon ni tey lii ni ñu def nii tey par exemple certes parce que manqué na nga ay éléments dëgg bi am ñoo xam ne génn ñu xëy na mën a nekk suñu faute ñun xëy na mën a nekk seen faute mais buñ jox toor kenn nañ def la tout ba prochainement buñ koy defaat incha allah Babacar nañ def la tout ba prochainement incha allah buñ koy def ñëpp a mën a ñëw ku nekk dugal si loxo je pense que li mooy développement fii de commencé donc piano la ndar xëy di sotti donc voilà donc nañu góorgóorlu bu baax xam ne dëkk bi Macky Sall du ko defar Mame Diop maire du ko defar CSS du defar dëkk bi loolu moo benn entreprise du defar dëkk boo mënti gis sa àdduna doomu dëkk bi ñoo koy defar te jeunesse bi ñoo koy defar amul benn dëkk bu développé ak ay politiciens amul fenn ça n'a jamais existé et ça n'existera nulle part donc dëkk bi ñun bu ñu ko defarul ñun en tant que citoyen ñu xam suñu devoir ñun lan moo ñu war vis-à-vis suñuy voisins lan moo ñu war ak suñuy parents lan moo ñu war ak société bi loolu bis bu ñu ko mos xamul duñu mos développé si kaw suuf malheureusement que nag dañuy parle souvent on ñu parle de droit de l'homme ba des fois sax ñun dañuy fàtte suñu devoir envers la société donc et loolu c'est déplorable donc ONG yi laay joxoñ baaram foofu carrément ne leen dañuy bàyyi di wax droit de l'homme sonn nañ ñun am nañ suñuy devoir lan la ñun dañ ko war a xam man tey xam nga la moo war sama diggante kii xam nga la moo war diggante ak moom donc loolu devoir la bi nga xamante ni ñun dañ ko war accomplir dañ ko war jëmmal dañ ko war revaloriser donc dëkk bi ñun kese ñoo ko mën defaral suñu bopp ak ñun foo mënti jógee incha allah jeunesse bi yëpp ñu ngi remercier ñëpp bu dëgg yàlla donc kontaan nañ bu baax xaw nañ am mbetteel sax bu ñu gisee lii yëpp parce que yaakaaroon nañu du mat 5 personnes affaire moom je pense que même bu ñu nekkoon 5 personnes dañ koy def bu nekkoon man ak kenn kese billaahi dama koy def parce que man gëm-gëm boobu laa am effectivement lépp lu may dugg suba ba ngoon dama ci dem ba jeex te dama ci xaar kenn xaaruma si dërëmu kenn xaaruma si alalu kenn xaaruma si état xaaruñu si ma sàmm xaaruñu si mairie xaaruñu si ma dem donc lépp lu ñuy def on le fait avec nos propres moyens xool ñi nga xam bu ñu demee ba càng ñu xool ñi nga xamante ne mën nañ leen consulter léeg-léeg bu ñu consulter danañ ñu jàppale gis nañ ñëpp peut-être dañuy jàppale parce que intérêt dëkk bi la intérêt population bi la donc loolu ñooñu dinañ leen consulter te du rax dara donc ñuy nii ay ndaw kase nañu yàlla def nañ am nañ vision mais am li nga xamante ne ñun suñu loxo jot te peut-être mën nañu wax ñu dégg ñu wala ñu bind suñu xalima parce que suñu réseaux sociaux yi ñoom ñu gis ki teg seen bët soit mën nañu agir soit mën nañu tànkam lu tamit mais n'empêche ñun li ñu war en tant que citoyen servir et valoir ce que de droit dans ce pays ci kàttanu yàlla dañ koy def. donc maa ngi remercier képp ki nga xam ne ñoo ngi remercier jigéen ñi bu baax. te gis ñu fi jigéen ñu bëri mais macha allah jigéen ñu mën góor ñeen quoi maa leen di remercier bu baax a baax li ñu woote yéen si ñu ko teew yéen si mujj tamit toog ngeen ba heure bi kenn joxu leen dëkk joxuñu leen añ joxuñu leen ndox mu sedd ngeen naan donc loolu sant yàlla seen engagement ak seen patriotisme moo leen may donc ñu ngi remercier ñëpp di jaajëfal ñëpp di remercier le coordinateur def nañ boulot ba extraordinaire ñaange njaw Koumba Thiabax Kama Gadda Khour waree ba sir foo mën nekk ci Richard Toll ñu ngi lay remercier bu baax di ngeen boulot ba extraordinaire communication bi daw na ñi ko war a yëg nañu ñu war a ñëw nañu ñu waru ñëw tamit ku ñëwul donc loolu moom la concerné l'essentiel même bu ñu nekkoon 2 personnes billahi dañ koy def voilà donc ce qui reste mooy le vrai défi c'est quoi mooy demain incha allah rek demain parce que lii mën naa du défi quoi dinañ ko def ñëpp dinañ ko gis dinañ ko wane le bon exemple partout incha allah rek dinañ avec nos moyens dinañ wane le bon exemple partout dañ essayé mu jàll fépp ci kan mooy yëpp Sénégal incha allah rek donc demain moo reste le vrai défi c'est quoi demain ku nekk nga nettoyer quartier parce que mënuñ seetal kaw télé bi suñu kër yi tilim mënuñ seetal kaw télé suñu marché yi tilim mënuñ seetal kaw télé suñu hôpitaux yi tilim donc demain devoir la pour ñun ñu defar ñu xool ku nekk fooy ciblé ñu defar ko donc demain ñun waa Ñange Njaw ñooy àndandoo boole defal seen numéro bi en face rajo Boucherdie bi en fait risque la ak suñu xale yi fay nekk donc yéen waa Kama ñoom ñu ngi xool xam naa seen bi ni ñuy jël ak waa Gadda Khour waa Xuma ñoom hôpital bi ni ñuy jël